waaw ñooñu génn wax de am na lu ma ci dégg ndax nee na Sëñ Blaat wowoon na Baay Faal yi loolu nag daa am loo xam ne bu ñu ko nit waxee te mënut a wax ne nangam ak nangam la da nga koy def nii lem ba mu jekk nga xool bu la popel jegee nga sotti ko ca ndax ay liboon ak lipoon la mooy lu xam ne xamuñ ko wax xamuñ fu mu jógee loolu rek moo waral léeboog lippoon lu ñu defoon mu wér wala lu ñu defoon te wérul xamatuñ ko waxoon xamuñ ko. tey boo déggee wax ji dafa mel ne dañuy jàppaloon mer jamono seetaan bu yàgg. déedéet bu ma yóbbu foofu sëñ bi diglu ma wax la ma bëgg wax diglu ma wax moo leeral li ngay wax xam naa ko bu baax a baax dama ne ñi génn wax ñoom ni ñu waxee ak ñi woote téléphone wax ni ñu waxee ku ci ne. waxee aji mer la waxee aji mer dama naan day ëpp mbaamu yées te ñaar yooyu benn baaxu bi moo tax ñun la boo meree bu fekkee nga taxaw na nga toog bu fekkee nga toog na nga tëdd bu la ndox jegee nga naan ko waaye lii ma la wax ne moom la bàyyi si xat yi wax nga xam ne yàggul bis nga bokk doo si nelawee la ko nett li sëñ Mor Binta booba loolu ñëpp fekk nañ ko biñ demee daaru mu ni seexul ba mu fi ñëw ba ko borom daaru déggee dafa wax ni nañu dajji kër gi moo xam ay baddaas la wala mu doon ay sàkket waaye kooku amutu yoon kon ñi wax waroon nañoo sukkandiku ci loolu ñi wote téléphone tamit wala ñi wax lu dul noonu te bokk ci waroon nañoo xam ne Cheikh bi waxoon na ne bu gisee ab këlbu bu ci bokk sax war na koo màggal kon waxuma la ak nit ku toll ni maam Thierno Birahim kon ku wax dara boo kër Cheikh Ibra wax dara lu ñaaw maam Thierno waxoo ko maam Thierno de Cheikh Ibra nga ko wax waaye ku bokk kër borom daaru wax Cheikh Ibra lu juunu tamit waxoo ko Cheikh Ibra de maam Thierno ko wax ndax Sëñ Tuubaa dafa tibbal ku ne ndax dama laa wax ne dafa woo ay njabootam woo rakkam ñu daje fa woo jarbaatam ñu leen aw ma rakk aw ma doom aw ma jarbaat loolu sëñ bi ni ngay déggee wax yàlla ni ngay déggee wax yi lu ñu wax ne suñu borom a ko wax ndax suñu borom ci dëgg taw nit moom du wax comme ñun ni ñuy waxee waaye wax dafa jafey dégg ci nit waxuma laag nitu yàlla waxuma laag suñu borom sa ñaari doom teew nga ne uma doom kon li nga bëgg a wax war na ko jàngat lan la amaa jëmmi leetar boobu nga wax nag dajale gi mu wax ne daf leen dajale Sëñ Blaat bi mu génnee ci rajo Dakar wax ni nañu julli nañu woor natt asaka dem Màkka bàyyiwuma kenn nag boobu Sëñ Blaat Fall Ndar moo fi ne Sëñ Blaat Fall Ndar Sëñ Mor Binta la yebal ne ko demal neel Sëriñ Abdou Lahad ba xam loolu moo wax dama bëgg xam ba xam ndax dañ cee bokk ñu tàmbali Sëriñ Tuubaa bu fekkoon dafa diggal Cheikh Ibra ne ko defal nàngam fa mu toog dootu fa jóg dégg nga waaye Cheikh Ibra moo tànn li gën a jafe dama laa wax ni la buñ tegee ëkk gi nii teg waxtu julli bi nii waxtu wi tegee ñun la def ci benn bu ci ne bu ci gën a metti la laaj bu yàlla taxee danga ci am la tax nga koy dindi bu yàlla taxut it da nga perte julli gi tamit noonu dafa am lu muy def du caageen da nga jël sa doom takkub saagam ne ko demal daara ja loo fa nekkee baax na donc ko fa joxe ngir mu am ay résultat dafa war a am lu daara di def kon jëmmi loolu tamit dafa am lu muy def tamit ni ma ko déggee sax ñun ñi ngi julli ñun ñi ngi julli alxuraan wàccul rek julli ñëw te bu dee baat bi ñuy wax assalaatu ñëw na ci alxuraan te julli wàccut araayta in kaana xalal huda aw amar bi taqwa araayta in kasaba wa tawalla alam yaxlam bi anna laaha yara iqra bismi rabbika allazi xalaqal insaana min xalaq ba ci an raahu staxna inna ila rabbika rujaa araayta allazi yanha habdan
inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi yàlla nu muy jullee ci nu muy jullee moom ndax ni ñuy jullee ci yonante bi allahumma salli ala sayyidina muhammad ndax bokk na ak salaatu gi ñuy wax ndax julleeg néew parce que bokk na ak gi ñuy wax waaye ñëpp duñu mënut a àggandoo ci yàlla moo tax ñëpp mënuñoo mel ni muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo tax bi mu teewloo boromam ba su borom fekk ci ko jox ko téere bi joxaale ko lii ni ko sa waa kër ku ci bëgg a bokk na def nii fan yi rek maa ngi dégg sax ku koy wax benn ustaas xuma Maxtaar Sarr la mu ni man kenn nettaliwu ma damaa liir mbindum Sëriñ Tuubaa mu ni noo mën a tudd te bokk ci moom ni doo julli nañ la rey Sëriñ Tuubaa waxut loolu nee na ci sëwdu si xaar la ne kon sëñ bi yaa ustaas fa anta taqra'u tasawudu sixaar wa anta lam tafham déggoo kon li sëñ bi wax warub julli ku ko weddi Baay Faal weddi waru julli ku weddi waru julli da nga tabax jumaa Baay Faal weddi waru julli de wala lahu udhrun la am la wax ci tasawudu sixaar amul ngànt yéen ñu ëpp ngànt ndax nu ngeen def ba amul leen ku lànk bañ a julli wala ku njaalo mun leen koo rey ci lislaam tey woote woo diine loolu la ñu war la jënd yéen nga def bàkkaar bi lu ngeen def ba lislaam rëcc leen ba mun leen ko dab ba ko julliwut ngeen mën ko rey ma bëgg nag kuy nettaleti lettre bi Sëñ Tuubaa bi doon Cheikh Ibra li baax nga ni bi fi Cheikh Ibra jógee bi Sëñ Blaat dajale lettre yi dafa dem ci kër diw ñu jox ko lettre sàngam lettre bi diw ko joxoon Sëriñ Abdul Ahad lettre bi Sëñ Tuubaa bi mu ko bindee xanaa doo ko defoon ñaari lettre ngir kenn bu ñëwee mën a sukkandiku ci lettre bi Sëñ Tuubaa joxoon waa kër Cheikh Ibra lim leen jox yu bari la jumaay Tuubaa jeeg yeneen ak yeneen yépp ngi ca waaye yiñ ci gis ayyuhal muridu saadiq lay wax wala yaqulu ayyuhal xulaamul xadim yow ngóor si loolu Sëñ Tuubaa wóoyu ko Cheikh Ibra demal ci alxuraan nga xool ñaata baati xulaam ñoo fa ne ak ñi yàlla doon waxal ñan lañ yonent yàlla Zakariya ba mu bëggee doom te mënu koo am ba mu ñaan sunu borom ba ko sunu borom bi jox lu mu ko jox kam ne ko moom laa la jox lu mu doon rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a fanaadatahul malaa'ika wa huwa xaa'imun yusalli fil mihrab anna allaha yubashshiruka bi yahya musaddiqan bi kalimati minallah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan mina salihin lu mu wax qaala rabbi annaa yakunu li xulaam as ngóor la sëñ bi mën a doon sax ab xale bu dee ci at sëñ bi mëgawul Cheikh bu naa ko yow ngóor si waaw te Cheikh Ibra bi ñëw ci Sëriñ Tuubaa nag boo bariwul ñu màgg de ndax sëñ bi gënoon a doon mag ci jamono yooyu fanweer ak ñett la amoon fanweer ak ñett ci jamono boobu Cheikh Ibra nga xam ne ñaar fukk at ak juróom-ñaar la war a am te Sëñ Tuubaa ñi ko magoon ci woote bi ñi ko wuy si am na ñu ko ci magoon am na ñu ko magee juróom benn weer am na ñu ko magee nàngam am na sax ñu doon xam ne xarit Maam Mor Anta Sali la ñu woon waaye nag ñim ci magoon bari na tamit de booba ci ay at lii la amoon ku ci ne nag demal gëstu jamono booba lu kala dox sa diggante ak Sëriñ Tuubaa lu mu amoon ñun gëstu nañ ba xam ne ñaar fukk ak juróom-ñett la Cheikh Ibra am na ku ne gëstu sa maam la amoon Cheikh Ibra la amoon ci Sëriñ Tuubaa ba muy ñëw ñaar at la am loolu moo solo ba pare ñu doog a mën a wax histoire mooy lan boo mënta ñàkk a wax gëstu daf ci baax sëñ Blaat ba sëñ Morim te ñëwee wax ko loolu li ko sëñ Blaat Fall dara wax lam ko tontu ñun xam nañ ko bu baax a baax
moo tax man leen li ngeen di mettil billaahi méttiwut de waaye nag lu ñëpp ànd mu amul ci àddina laqad arsalnaa nuuhan ilaa qawmihi fa qaala yaa qawmi u'budullaaha maa lakum min ilaahin ghayruhu innii axaafu alaykum azaaba yawmin aziim qaala al-mala'u min qawmihi innaa lanaraaka fii dalaalin qaala yaa qawmi laysa bii dalaala walaakinnii rasuulun min rabbil aalamiin uballighukum risaalaati rabbii wa ansahu lakum wa a'lamu minallaahi maa laa ta'lamuun wa ilaa Aad axaahum Huud mu wax li Noohin wax wa ilaa Samuud axaahum Saalih mu wax li Nuux wax wa ilaa Madyana axaahum Shuayb mu wax li Noohin wax awa ajibtum an jaakum dikrun min rabbikum alaa rajulin minkum nit lu muy yéemoo ci loolu nit ñëw ni yàllaa ma ne yàllaa ma yónni lu ci nit di yéemu xanaa nit xamul boppam benn xalifa rek moo fi amoon bi yàlla bëggee wàcc jëmmam fii ndax moo ko wax mu ne damaa bëgg indi ku ma wutu ci suuf inni jaahilun fi ardi xalifa yëmu ca xalifa boobu ba mu ko bëggee def ñëwoon ca kaw dañoo bañ ba tëdd ci naaj wi waaye yëmu ca suñ borom yëmu ci xalifa bi daa mujj ni su ma ja'alnaakum xalaa'ifa fil ardi mujj defu ko benn da ko def ay te ba àddina tukki du deñ ma ne kuy doxe benn tànk amul déedéet dangay joxe sariha ak xaqiiqa wala nga doxe xaqiiqa ak maxrifa waaye amul ku cam la xaj fii ki doxe maxrifa nag xaqiiqam sariham mooy xaqiiqam de li may wax bu gaa yi déggee nañ ko xam bu baax a baax bu amee dégg-dégg dem leen ngeen gës ju sunu borom mooy kan.